mu ngi siyaare waat ñëpp di balwaat ak ñëpp di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram naka noonu leen koy ñaan seen Mourou Mbenda di siyaare soppe yëpp mu mel ni nag kon mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñu ngi woon ci waxtaan yi leen di defal jëme ko ci kalimatu laa ilaha illallah wax naa leen ne leen laa ilaha illallah maanaam mooy firndeel ne dara néew fi dul yàlla rek moo fi nekk léegi nag laa ilaha illallah goog rek nee naa leen dafa am leer gu ne ci biiram danañ junj nag am na ci loo xam ne duñ ko sañ a wax waaye danañ junj képp koo xam ne mbir mi ñor na la boo demee tey ci nitu yàlla yi bu la yitteelee di nga fexe ba leer gu nga sàkk ko ci ñoom ñu jox la ko bu ko fee incha allah nga mën cee xam lu bëree bëri léegi nag laa ilaha illallah nag danañ leen ci teg ci yoon woo xam ne ku ci tegtaloo rek di nga mën a am ndimbal ci lu bëree bëri mu mel ni laa ilaha illallah moom la muy tegtale mooy sellal suñ borom daa bëgg nu sellal képp waaw maanaam lépp ñu delloowaat ko ci moom ba ci suñ jëmm yi sax nan ko raddu delloo ko ci suñ borom te xam ne lépp cosaan li ci yàlla la jóge nga xam ne suñ borom sax yaa ngi gis li ñuy wax aj màkka tey jii bam ne li ilaafi quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt la wax bam lay wax ca aj màkka ga daane na nga jaamu borom néeg ba waaye bu waxul nga jaamu néeg ba mooy kaaba ga borom néeg ba mooy ki nga xamante ni mooy suñ borom subhaanahu wa taala kon mel na ni aj màkka kon boo demoon ci nitu yàlla bam tojal la ko tafsiral la ko dëgg ci seenu dégg-dégg kon mel na ni nit dana man di toog fii di aj ci yàlla waaye du caa génne boo demoon ba ca màkka rek doo aj màkka déedéet waaw loolu nag ab dégg-dégg la am na ñoom boo leen ko waxee tey li may wax rek da leen di jaaxal ba tey jii mën nañ ko weddi te am na ci loo xam koo weddi dem sawar kenn mënu ci dara kon nag mu mel ni la Baay Ñas waxoon ne yàlla bu doon am carte d'identité ci kaw suuf ma ne mooy lixlaas waaye man damay xam ne lixlaas nag mooy laa ilaaha illallaah waaw mooy firndeel ne yàlla rek moo fi nekk xul huwallaahu ahad mooy firndeel ne nga xam ne yàlla kat kenn la allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon nag lixlaas boo xoolee ba ci biir moom léppam rek day delluwaat ci laa ilaha illallah laa ilaha illallah léppam nag boo xoolee mooy yàlla lay tegtale kon laa ilaha illallah moom la muy tegtale mooy suñ borom subhanahu wa taala kon nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nu xam ne leer gii di leeru baatub laa ilaha illallah wax naa fi ci sama waxtaan yi jiitu ma ne moom la yàlla mos a yónni yàlla leen la mos a yónni kenn la mos a yónni leen la mos a yónni mooy laa ilaha illallah kenn la mos a yónni mooy doomu aadama yéen bi sallam daan afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illallah li gën ci li ma wax man ak yónni yi ma fi jiitu woon mooy lan laa ilaha illallah kon yéen sallam li bëggoon mooy jullit ñëpp jaam ñëpp delluwaat ci seen boroom xam ne kat kii mooy ki nga xam ne moo leen sàkk moo leen amee ñu delluwaat lépp ci yàlla damay xam ne nag nit nag bu bàyyee ba faatu tey ji ñu ne diw de dellu na ci yàlla damay wax ne booba delluut ci yàlla dañ koo jël si war koo régler waaye dellu ci yàlla nag ci teeyaayu bakkan nañ koy def kon nan jéem a faatu balaa ñu ñuy jël si waaw bàyyi ba malaaka moo du jël si la loolu mu wóorut kon nag li dellu ci yàlla nag du caageen ne jëmmu ji la ñuy yóbbu ci armée la mooy jëmmu ji jëmmu góor ak jigéen ñoo ànd mu sos waaye nag li nga xam ne mooy sirru ba mooy ruux waaw ruux nga xam ne xam-xam boobu bu fekkee yàlla tijji na la ci di nga dem ba di nga xam ci sa bopp lu baree bari di nga xam ne yow doomu aadama kat nekkate yow yàlla lum sàkk kat yaa ci gën li na nga koy xamee mooy nga xam sa bopp man xarafa nafsu xarafa rabbo yéen sansam te ne ku xam boppam xam boroomam waaye ana nooy xamee sa bopp ndax loolu da ngay jekki-jekki rek yow ne da ngaa xam sa bopp waaw foo nga dem ci nit yàlla mu tijji la ci sa bopp booy tijjee ci sa bopp rek da ngay dellu ci sa borom doomu aadama bëggee dellu ci boromam day dellu ci boppam waaw ndax léppam day yàlla cosaanam léppam day yàlla ñun mënuñoo génn ci yàlla ñun kenn mënu cee génn ndax maanaam bu nee doomu aadama kat léppam yàlla la gàtt xel fële gàtt xel boo taxawee fële danaan waaw loolu nu mën a nekk doomu aadama mbiram mépp mën a nekk yàlla waaye boo xoolee tey jii mën nañ koo tegtale ne leer Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
ci lan ñu sàkk ñun mbindeef yëpp te Muhammad Rasulullahi moom kat ñu ngi ko sàkku ci leeru yàlla ci leeram la ko sàkk waaye léegi nag lépp nag boo xoolee ba ci biir ca cosaan la ci yàlla lay dellu kon kay ñun suñu lépp yàlla la te yàlla nee na kenn laa ilaha illallah kon ñaar mënta am ñett mënta am kon ñun suñu lépp rek yàlla la bu ko jëlee ñu delluwaat ko ca moom incha allahu taala danañ am ndimbal àdduna ak alaxira waaye loolu nag day fekk nag ñu tijji la ci dimbali la ci kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu